ملكت بربي إلى المجد واليمين بمدح الذي أنزل هذا الفلك. auzu billahi mina seytaan rajim bisimilahi rahmaan rahim. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu gën a sell bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di julli ci sang yi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di feetliwaat sunu yaakaar ci Serigne Touba Xaadimu Rasul, di ñaanal ab xalifaam di Serigne Muntaxa ibnu Serigne Mouhamadou Bassir suñu borom yàggal ko fi lool te wér ak njabootu Seexul Xaadim gépp. noonu lañuy ñaanale taalibeem bu mag ba di Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall suñu borom yàggal ko fi lool te wér ak njabootu Seex Fall gépp. di yëkkati kàddu ci turu jëwriñ Serigne Bara Fall, président daayira Touba Adjamé, Serigne Demba Faye, président xidmatu Xadim fii ci Touba Adjamé. ñoo lëkkaloog benn association de terre en Côte d'Ivoire. seen njiit la di Serigne Bassirou Top, vice-président ba di Serigne Cheikh Fall, seen représentant fii ci Touba Adjamé nekk Serigne Abdoulaye Niass, initiateur ngont mi di Serigne Mbacke Ndiaye. ñoo leen di yëgal am ngont bu ñu war a amal dimanche incha allah le 14 février à partir de 14h fii ci daayira Touba Adjamé bi. ne ñu ngi ko yëgal mbokk jullit yi yëpp, mbokk taalibe yëpp daal ñu ngi leen ko yëgal di leen ci tàllal loxo, rawatina seen mbokk téere yi nekk ci diwaanu Côte d'Ivoire gépp rek ñu ngi leen ci woo. ak téere boo mën di doon nag muy téere bagage, képp ko xam ne da ngay toog ci machine rek di nas puso rek ne la ñu ngi la ci woo di ci tàllal loxo ñëpp. Serigne Bassirou Top ak ñi mu àndal association bépp daal nee na ñu ngi ñaan képp ku fa teew rek yàlla na Sëñ Tuubaa faj say aajo ci barke Seexul Xaadim, ci barke Maam Seex Anta, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.